asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaami Sen Sport 221 liste gaynde yi génn nag ki nga xamante ne ñoo war a dem ca CAN ba mu toll ci ñaar fukki gaynde ak juróom-ñett Pape Thiaw dal dinay siiwal ab listam voilà 28 joueurs la ñu dal di woo Edouard Mendy Mori Diaw Yehvan Diouf ñoo nekk ca kan ya maanaam ñooy gardien yi kon foofu amul lu bees défense bi Kalidou Koulibaly la Moussa Niakhaté El Hadji Malick Diouf Krépin Diatta Mamadou Sarr Ismail Jacobs Antoine Mendy Abdoulaye Seck ak Leye Camara lii mooy défenseurs yi milieu bi am nañu Idrissa Gana Gueye Lamine Camara Habib Diarra Pape Gueye Pape Matar Sarr Pathé Ciss attaque bi am nañu Sadio Mané Nicolas Jackson Ismaïla Sarr Boulaye Dia Cherif Ndiaye Iliman Ndiaye Habib Diallo Ibrahima Mbaye Cheikh Sabali ak Assane Diao kon léegi suñu xayma mbir yi dafay toll ci ñaar fukk ak juróom-ñett 3 gardiens ak 9 ci ay défenseurs 6 milieux de terrain 10 attaquants moom xaw na takku waaye doy la ñu woo ndax suñu bàyyi xel nag Sénégal seen joueurs yi nga xam ne dañoo blessé attaquants yi ñoo ci gën a loru xëy na loola tax ci kaw loola dañuy gis ne amu fi lu bees ndax ñi nga xam ne nag ñoom la ñu mujjee woo ci match yi weesu am nañu chance delluwaat wala dem ca CAN ba ndax am na ci ñoo xam ne njortuwuñu woon sax dina am chance dem CAN ku ci mel ay Ibrahima Mbaye ay Cheikh Tidiane Sabaly wala ak ñi mel ni moom gis nañu ne dem nañu lii yëpp li ko mën a indi mooy li ñu yokk liste bi yóbbu ko ci ñaar fukk ak juróom-ñett lu koy wane mooy képp koo xam ne rek am na li nga xam ne mooy gàllankoor ci mbir yi dana am keneen ko taxawee sa place voilà léegi da ngay gis ne ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr fa jógee ci blessure ñu ngi xaar ba xam ndax bu joué lan lay indi naka noonu it ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Sabaly bi mu jógee ci blessure yàggul moom nekkagul en forme sax Assane Diao naka noonu te comme mënu leen bañ a yóbbu wala bokk ñenn ñi mënu leen bañ a yóbbu mu yóbbu ñeneen pour ñii bu ñu parewul ñeneen ñi fe nañu kon loolu dafa am solo lool voilà milieu bi nag Habib Diarra moo fii ku dellu si waat retour la ndax bi bàyyi xel Habib Diarra moom gëj na football lool ci équipe nationale bu Sénégal voilà moom ba mu gëjee football yàgg na trop kon da ngay gis ne ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon temps yi yëpp mooy Idrissa Gana Gueye voilà ak ki nga xam ne mooy Pathé Ciss Pape Matar Sarr Pape Gueye daanaka ñoo fi newoon Lamine Camara sax retour la ndax suñu bàyyi xel moom itam match yi Sénégal mujjee football bokku ci kon da ngay gis ne ñaari renfort am na pourtant match yi Sénégal mujjee def baax na de mais ñooñu bokkuñ ci woon kon da ngay gis ne yëf yi day gën a baax équipe bi dooroon Angleterre mu ngi fi waaye équipe bi doon jouer contre Brésil it mu ngi fi bu dee défenseurs yi ñu gis ne ki nga xam ne moo lañu wax Mamadou Sarr bi nga xam ne moom itam xaaruñu woon mu am chance dem ca CAN ba bu fekkonte woon ne limité nañu liste bi am na chance dem Mamadou Sarr gan la woon ñëw na fi joué na fi benn premier mi-temps ñu gis ne nag avenir la xëy na ñu bari ñu ngi ko doon xaar ci wàccaay mondial beeg mais nag am na chance dem te nag mën na am chance football ndax gone gi am na xarañte voilà CAN boobu boo demee rek mën nga am chance jouer joueur mën na blessé joueur mën na sonn en tout cas man jàpp naa lii yëpp baax na défenseurs yi 9 lañu poste bu ci nekk am nga fa lum néew ñaar nga desal sax benn ndax Leye Camara ak Antoine Mendy Krépin Diatta mën nga jàpp na ñetti latéral droit lañu te Antoine Mendy mën na jouer axe kon foofu da ngay am li nga xam ne mooy latéral plus ci Antoine Mendy plus 2 latéral muy Krépin ak nga xam ne mooy Leye Camara voilà yaakaar naa gars yi liste bi baax na pour man léegi nag képp koo xam ne am na ci beneen xalaat boo ci am wala bu fekkee nag gis nga li ma gis lépp maa ngi xaar seen gis-gis ci commentaire yi voilà kan ngeen yaakaar ne waroon na mën a ñëw renforcer wala kan ngeen jàpp ne woo nañ ko mais mérité wul ñu woo ko gis-gis maa ngi koy xaar ci commentaire yi ma fàttali leen regroupement yi suba lay tàmbali wala ginnaaw suba bokk la ñuy wax ci lundi bi même lundi boobu sax ki ci mel ni Assane Diao moom xam naa dina bokk ci ñi nga xam ne ñuy mujjee ñëw ndax moom dafa war a football ba noppi soog a jógee foofu dal di fekk ji gaynde yi Sénégal nag ñu fàttali leen moom du jouer li nga xam ne mooy match amicaux yi ñu waxoon gaynde bu ñu jógee fii rek directement dañuy dem Maroc voilà loolu la fédération bi def ci seen communiqué bi ñu defoon ni ki démb maanaam kon bu fekkente ne tàmbal nañu regroupement yi lundi mercredi ñu war a jël li nga xam ne mooy drapeau bi dal di wutali foofu nga xam ne mooy Tanger ca Maroc kon Tunisie gi nga xam ne fa lañ waroon dem waroon fa jouer suñu digganteeg Tunisie match amical loola kon du mujjee antu bu ñu sukkandeko ci communiqué bi nga xam ne fédération bi defoon na ko bu ñu jógee fii rek dañuy dem directement foofu la ca Maroc ndax day fekk mu jege lool li nga xam ne mooy ndorteelu CAN bi